salaamaaleykum ñun ñëwaat suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di siyaar te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah siyaar ñu wax ñii dañu seetaan rek bu ñu fàtte bës cloche bi pour mun a abonné aussi suñu chaîne di lay wax ne adresse bi moo nekk fële cité Aline Sow téléphone yi nekk noonu muy 78 287 25 44 benn bi di 77 853 67 95 sëñ bi tey ñu bëggoon waxtaanee rek njëriñu Sélé Bayone. waaw Sélé Bayone nag dafa doon barab boo xam ne Sélé Bayone ñi ko xamul mooy ñeenti koñ yu jàkkaarloo mu ñaari mbedd yoo xam ne dafa juyaloo moom nag mag ñi dafa am yu baree bari yuñ ca daan def ndax Sélé Bayone mag ñi dañu bokk ànd ni bokk na ci mbir yoo xam ni ci baatin lu baree bari moo koy doxal. dina am nag yu ma la ci may da ngay déglu bu baax nga noté bind. ki nga xam ne suñu borom dafa dogal muy coow ak ay waa këram wala coow bëri ci këram wala muy coow ak jëkkëram ba jaaxle jëkkër ji daa dem ñëw rek ñoom ñaar ñuy coow ba affaire yi jaaxal ko lool ba mu met ca lool mbaa mu tiit ca lool kookee dama koy digal du yomb torop day fexe ut xorom lay fexe ut mu def ko dànk ñaan ci soxlaam ñaan ci juboo moom ak diggante ak borom këram. wala coow li mu am ak famille mu tas mu fanaanoo ko bu xëyee faja teel mu leer ko ne ay 4 heures 5 heures moo jot mu gaaw dem ci Sélé Bayone bi teg ko fa bu nit ñi rombee rek xorom bi tas si digg bi nag la koy teg xorom bi tas coow loolu noonu lay tasee ba jeex tàkk waaye jafe-jafe coow loolu dootul jugaat loolee mag ñi daan nañ ko jëfandikoo ki nga xam ni day listixaara bu bàyyee ba guddi bay reer di laaj ndaw si mu bëgganteeg wala tukki bi muy def wala yooyu mu koy laaj di ko listixaara Sélé Bayone lii xam-xam bii may jàngale xam-xamu séeréer la xam-xam bu doy waar la day fexe tibb ab bu nekkee nag fa mu dëkk ceeb la ñu togg wala cere wala yooyu di ci tibb ab dànk bu nekkee ay soos xam ngay soos mënoo koo dànk ceeb wala cere wala yooyu da ciy tibb ab dànk bu ci tibbee ab dànk mu jël dànk bi dànk ko ba mu rong mu daal di koy yóbbu loolu moom faa leen yeeg jaañeen yi koy gën a man dégg nga su ko defee nga yóbbu ko ba ci Sélé Bayone bi nga ne yàlla bu nekkee lii may laaj bu nekkee soxna si baax na dank bi bu ma xëyee suba naa ko fekkat bu nekkee soxna da ngay bàyyi nag ba ay minuit doo ko teel a def da ngay bàyyi ba ay minuit 1 heure ba xaaju guddi nga koy doota def bu nekkee soxna si baaxul dank bi naa ko fekkat bu nekkee soxna si baax na dank bi bu ma ko fekkat bu nekkee baaxul bu nekkee baax na naa fekkaat dank bi waaw bu nekkee baaxut bu ma fekkaat dank bi bu nekkee kuy ñëw di dem la dank bi bu ma ñëwee naa fekk ñu laal ko nga teg foofee dank bi boo xëyee suba ñëw fekkaatoo fa dank bi jaru nga cay sonn soosu du sa soxna boo xëyee suba fekk dank bi ñu laal ko soxna soosu boo si duggee day war ay sarax bu nekkee nag da nga xëy suba fekk dank boobu noonu waxuma la nag nga xëy nelaw ba doyalaat déedéet da ngay bàyyi ba ay 6 heures du matin xam ne nit ñi jógaguñu nga dem booy dem jàkka ji rek bu wëlbatikoo demal xool ko boo fekkaatee dank bi baax na boo ko fekkaatul nag na nga xam ne soxna si jaru nga ciy sonn boo fekkee ñu laal ko nag war na sarax nga génnee sarax nit ki nga xam ne day am jafe-jafe yoon ba tëw a dox wala yoon ba tëw a taxaw wala muy lijjanti yoon bi mu tëw a sotti na tëju si nekk taal sondeel ñaan ci li mu bëgg yépp ci li mu taal si sondeel si yoon bi mu ëf ko mu fay mu jël sondeel yooyu mu boolee ko yeneen juróom benn sondeel lay jël mu def ko noonu mu boolee ko yeneen juróom benn sondeel sarax ko Sélé Bayone mooy mu teg ko ci digg Sélé Bayone bi bàyyi ko noonu dem dox ci yoon bi incha allahu rabbi yàlla dana sotti yoon bi ki nga xam ni dafa bari jamono ay coow ak nit ñi di ñëw ci barabam di ko indi ay problème na wut juróom-ñaari socc moom lay wut socc bu nekk mu ñaan ci soxlaam tëfli ko ci daal di dem sarax ko Sélé Bayone waaw suy ñaan nag danaan yàlla ni Sélé Bayone di rombalee nit ñëpp di fa jaar di dem coow li maa ngi ñaan yàlla mu rombal ma noonu te sama place nit ñi liñ ciy wax di ma ci catul lépp na dem daal di koy teg ci Sélé Bayone bi
tant que nit ñaa ngi koy romb coow lu nekk na ñëw ci place am waaye du ko lor lu nekk na ñëw ci këram ci coow waaye du ko lor. Sala Bayon ni nit ki nga xam ne tey ji suñu borom dafa dogal mu amee wàllum rab boo xam ne dafa bon torop ba sonal ko na bind laxat jaakum 7 fois ayatul kursi 7 fois faatiya 7 fois mu dem ba ci Sala Bayon bàyyil ba guddi ba xaaju guddi mu sangoo ko ci diggu Sala Bayon na Sala Bayon di rombee noonu lay rombee du nag da nga koo sangoo rab bi toog fa ku fa romb mu jàpp ko déedéet day dem ba set wet ci rab bi ni nit ñi di rombee la rab bi di jeexee ci sa yaram wala nga jël suuf sa dem ba sa kër taxaw foo xam ne dara tiimul nga sangoo ko incha allah rab bi da nga mucc ci rab boobee incha allah Sala Bayon dafa doon bërëb boo xam ni ci wàllum baatin dafa mënul ñàkk noonu gis nga ni ma la jàngalee ay xam-xam yu baax yoo xam ne nuuraani yu nga koy teg nga naan ci palaasu nuuraani yu la war a tegu noonu la amee xam-xamu saay-saay dañ ciy déddale moo tax Sala Bayon boo ñëwee fekk fa bopp muus mbaa bopp xaj te rombal dem day déddale am ñoo xam ne dañuy jël karawu muus jël karawu xaj am na xaatim bu ñuy dagg ci pofton su ko defee ñu dugal fa tur nit ki ak turu ka nga xam ne moom lañ bëgg mu déddale ko ñu njuyeele ko boole ko karawu muus ak karawu xaj def bind ko ci xobu pofton dem ba ci Sala Bayon bi sotti ci essence taal mu tàkk ba jeex ñaañ ñooñu danañ déddali ko tàqali ko te dootuñ àndati ba ilaa yu muy diini waaye yooyu nag tey bu ko nit di def bu mu ko def koo xam ne ay jëkkër ak jabar yooyu baaxul dafa xaram ala juuj ku ko lekkit du rees bu ko nit ki defit ci ànd ay xaritoo wala yu ni mel waaye bu ko mag ñi daan def yooyu dañuy gis nit tey ji di naan sàngara ba noppi nag moom mënu teqalikoo sàngara si nga jël sàngara si muy naan nga daal di bind diw doomi diw na bàyyi sàngara si muy naan nga jël sàngara si juwale ko moom jël karaw muus jël karaw xaj boolee ko yóbbu ko ba ci Sala Bayon taal ko fa ñaan ñooñ dañuy juwaloo dootuñ jubooti dégg nga moom ak sàngara si dootuñ jubóoti dootul laalati sàngara bu jubee baa sax day commencé di yëg dënn bi di tàng lool ba mu jaaxal bu nekkee cigarette it nga déddalee ko noonu moo tax xaatim yooyu ëpp naa jàngale ci kaw nag ndax dafa gaaw pilip dipp la waaw moo tax mu gaaw trop dégg nga am na ci façon boo xam ni dañ koy suul ci Sala Bayon moom dañuy ut karawu nit koo xam ne daf faatu ñu boole ko karawu golo ak karawu xaj ñu boolee loole gas ko ci Sala Bayon buñ ko fa gasee tàng nit ñaa ngi fay romb ñaan ñoon seen diggante du am jàmm bu nekkee nit kuy naan sàngara moom ak sàngara si seen diggante du am jàmm mooy heure bu demee bay jënd sàngara am na too koy dal ba mu letul ne mooy dafay jàppante nit wala nangam ak naa waaye nit kooku moom jàmm wéyee na ko xam nga dee du jàmm waaw moo tax nit kooku jàmm da koy wéy yooyu ay sekkale yu mag ñi daan def waaye mag ñi buñ ko daan def sax ba nit tax ñuy def mooy dañoo am nit koo xam ne tey dafa bëgg toppanteeg seen doom mbir ma neexu leen waaw mbir ma neexu leen te xam nañ fii famille bii kat ndeysaan yàlla da leen a nattoo ñu doon famille boo xam ne du ñuy nitu jàmm ban leen xamee ba tey ci coow a xuloo ak fitna rek lañ leen xamee léegi sa doom bu jigéen natt caa sëy nga bañ yàlla natt ko mu dugg ca nga ñu def déddale yooyu mag ñi yooyu lañ ko daan defee moo tax mag ñi kuñ ne danañ la may seen doom tëddal di nelaw waaw waaye kuñ ne la daal suñu xel dalagut demal toog boo xefee ñu déddale leen bàyyi leen gën dégg nga kon loolee na ko nit ñi di sóor di am jàmm ci seen kër yi incha allah waajur yi nañuy dal dégg nga ndaxte léeg-léeg nga gis jigéen ñu yóbbu ko ci kër goro ba ne ko doo fi toogee dégg nga mel ni bàyyiwul kër ne ko gars yi gone di sóor léeg-léeg nga gis xale yoo xam ne dañuy ñëw di sëy si kër waaye dañuy doon nit ñoo xam ne dañuy bëgg a tënk waa kër ga yëpp loolee du sotti jigéen da ngay wàccee sa bopp jigéen ak mbaax na ñoo yem bu ci diis ñu sànni la fële jigéen waroo diis te booy sëy da nga war a xam ne kër gi ngay sëy fekkoo ay jàmbur say mbokk nga fekk si ndax fi nga xas ba sa deret jaxasoo nga ne diw mi kat nga bëgg ka jur diw moomu na nga ko bëggaale respecté seen goro yi waaw goro moo la war a merloo waaye waro ndax tey jii jigéen ñi ñu ci baree bari da ngay gis seen yaay yi ñu morow moo ko ki jël ndeyam nag morow moo ko mën na jël ndeyu jàmbur morow moo ko sa ndey ak ndeyu jàmbur dañoo bokkut kon bul morow moo sa yaay rek tax yaayu jàmbur nga koy morow moo dégg nga cër baax na loolu xam naa benn waaye ma ngi may signalé fee ni temps bi ma ngi waaj a mat kon ñu ngi
leen di remercier bu baax. di leen wax ba suba incha allah. incha allah rabbi ci yeneen vidéo yi am njëriñ ñu am solo jërëjëf mucc am. voilà ñu amoon mbégte doon dalal Serigne Aline Niang di leen wax ne adresse bi moo nekk fële ca Golf Sud cité Aline Sow boo ñëwee ba si jumaa ja incha allah rabbi boo ñëwee ci numéro yooyu ñu nekk ñu lay tegal foofu si suñu écriture muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 soo ñëwee incha allah rabbi dinañ la jël si ñu leen wax ne message yi soo leen jotu mën ngeen ko yónnee ci WhatsApp incha allah lu ci aaju la sëñ bi dina leen tontu di leen jox rendez-vous su suñu beneen émission wax si xam-xam.